setub Demba Bunna del xeeñcu sunna dul sunna bonna lu bon bul ca jëm waaw setub Demba Bunna del xeeñcu sunna dul sunna bonna lu bon bul ca jëm awa setub Demba Bunna del xeeñcu sunna dul sunna bonna lu bon bul ca jëm waaw setub Demba Bunna del xeeñtu sunna dul sunna bonna lu bon bul ca jëm maam Abdou setub Demba Bunna del xeeñtu sunna dul sunna bonna lu bon dul ca jëm waaw setub Demba Bunna Alxaaji Abdou dul sunna bonna lu bon bul ca jëm aywa setub Demba Bunna del xeeñtu sunna dul sunna bonna lu bon bul ca jëm waaw setub Demba Bunna del Alxaaji Abdou dul sunna bonna lu bon bul ca jëm aywa salaamun aleykum na ngeen déglu tuuti ku dal nam di metti mu tafliw loram waaw setub Demba Bunna del Alxaaji Abdou dul sunna bonna lu bon bul ca jëm aywa salaamun aleykum na ngeen déglu tuuti ku dal nam di metti mu tafliw loram waaw setub Demba Bunna del xeeñtu sunna dul sunna bonna lu bon bul ca jëm aywa dama xam li xew tey danoo jàngatul tey ma def koy wolof ngir mu saf ñi mu jëm waaw setub Demba Bunna del xeeñtu maam sunna Abdou dul sunna bonna lu bon bul ca jëm ey dama xam li xew tey danoo jàngatul tey ma def koy wolof ngir mu saf ñi mu jëm waaw setub Demba Bunna del xeeñtu maam sunna Abdou dul sunna bonna lu bon bul ca jëm Abdou newoon naa du man deeti nas ay wolof walakin hada mënul ñàkk am waaw setub Demba Bunna del Alxaaji Abdou lu dul sunna bonna lu bon bul ca def leen ni ku am li nga am mbaa mu xam li nga xam du man li nga man ndax du doonu ku mayam waaw ku am li nga am mbaa mu xam li nga xam aywa du man li nga man ndax du doonu ku maya dul aziz ku am li nga am mbaa mu xam li nga xam si man li nga man ndax du doonu ku mayam waaw am li nga am mbaa mu xam li nga xam waay du man li nga man ndax du doonu ku maya ku am li nga am mbaa mu xam li nga xam si man li nga man ndax du doonu ku mayam waaw ku am li nga am mbaa mu xam li nga xam man li nga man ndax du doonu ku maya def leen ni amul naar amul pël séeréer mbaa wolof ku ñëw Abdou fab tek ca kaw jox cëram waaw ku am li nga am mbaa mu xam Alxaaji Abdou du man li nga man ndax du doonu ku maya aca na leen yàlla bur yàlla dolli ngërëm waaw ci Abdullahi dolli waat ay mayam waay na leen yàlla bur yàlla dolli ngërëm ci Abdullahi dolli waat ay mayam ay waji danay Mawdo jàngi di la biira nit ñi ci diine ku ko aful ci xéewal def leen ni na ngeen déglu tey ji ma wax ay meloom bu kenn weddi ndax maa ko yar maa ko xam mu ngeen ni Sëriñ Abdou day waare tey yeete tey defar ay bu loolu moo di mbiram kon si le bu dee waare day bégale tey jàquloo ku sàggal te doo gis mu xeebi bu kenn walaay bu dee way yonent bi subaatam jibee ngay wax ni moo dàq sax ay xalam waaji la
تباركت يا أحسن الخالقين بارك الله بارك نسب am ngeen su fekkoon sëriñ si doon wurus man damay wax ni Abdullah fi gis muy ngalam am ngeen sëriñ Abdullah ji su du xiiro du giiro du sango du tongo te doo gis meram li fa bi sëriñ Abdullah ji su du xiiro du giiro du sango du tongo te doo gis meram gor si la du leewoo du feewoo bi cooka mballoo du ñaayoo du gelloo du gaaral ñoñam am ngeen nitam ñeeka tangam dadul tax mu bangam dafay jaamu sangam di màggali waxam xalifa bi ñaanul fañaagul du kuy am dina ikee kuy suxulu ñëmati ngi rek ba kanam suma fi kumandooni moom mbaa nga sàmmooni moom mbaa nga jaamooni mama Abdou Khana Masula suma fi kumandooni moom mbaa nga sàmmooni moom mbaa nga jaamooni moom mama Abdou Khana Masula waajile kumandooni moom mbaa nga sàmmooni moom mbaa nga jaamooni mama Abdou Khana Masula xalifa bi sëriñ Abdoulaye ngi mayatul ko dama xam li yow rek amati jëkk def leen ni fabul tànki Makka bul manke jàkka ngay fonki raakaane waaji la saxal ci ku woyof loo bul dem di rëylu te bul woote maqaama kon doo ko am ngeen ni ku aw yoonu Tijaan du woote ku maqaama woote ku wilaaya bu doone ku xam am ngeen ni bu fekkoon danga woote tey ak wilaaya kon it yoon wi gantal nga waaji la tasax yoon wi xam ngeen ni ñëppay waliyu wa shukran li mawlaaya mulini xalifa bi fa shukran li mawlaaya mooleni am si fa shukran li mawlaaya mulini def leen ni fa shukran li mawlaaya mooleni am si shukran li mawlaaya mulini am ngeen fa shukran li mawlaaya mooleni am si li mawlaaya mulini xalifa bi sëriñ Abdu Rabbal la gëg jaar ju rëy Abdu la gëk jaar ku leen boole yaa mu xorom def leen di naji sotol baaya del way te wattuy golo te bul cofu dugub kon nga saagi saga xalifa bi saxal ci ku woyof loo bul dem di rëylu te bul woote maqaama kon doo ko waaji la sëriñ Abdu li illati fi fuadi la koy tax mu wér yaa ko am yaa ko xam Cheikh Alaaji Abdoulaye Si Malick waaye ku sopp da baax Malick defal nii man de naw naa ko ngir ni mu mel mbaax bu doon weesu mbaax sa waaje jàll na fa ana ku sopp da baax Malick Allahu taala anhu Alaaji Abdoulaye Si Malick nii mu mel matul a yéem ku man ba noppi dootul jéem ku wàcc ñay xeeb na gëléem ku am fasaaxa yëpp ku dër Maam Abdou alim la abid la bii faris mel ni moom jafe na ab tab la yaaram la wa xayartu bi xalifa Cheikh Alaaji Abdoulaye Si Malick ande waarootina daal ci axiru zaman bi li fi xew ku yàlla jiital la ñuy bañ sàkk seen xalifa waaye lu yàlla def loo ko bañ azal dana am lum dogalul soo ko dee jéem yaay ki xayru sefa Cheikh Alaaji Abdoulaye Si Malick mooy xalifatul xayri yaa Abdul Aziz al Abar budul ko nag yow nurus yaa teenu ñeetaani maam Abdou akmalta diinaka bil a'maali saalihatan jàmmal nga mbokk yow rusloo nga ñëy waane abul masakini wal aytaami du watarin maam Abdou doo bodde doo doore doo faddaate doo daani
gaañi ku sopp daa baax Malick in kuntu rabban xaadiran xadaran danaa la mooy ati nuux ngay sax di santaane Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Malick ayca rek ñu dem bañ teew fa kanamu yàlla bu boobaa ñu xam ni yaa di ab xalifa si gàcce nga laa ma daagul dam yaay sowe tuutu bakti waawan mbooloo dar la ngay xalifa Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Malick amul ñangeen amul siyeen nga dëkk waalo mbaa feneen ngay sëttu yonen baabu Cheikh Abdoul Aziz ku jub la xam nañ roy ci moom te nay ci moom te sëy ci moom seey ci moom mooy suñu sens moom la ñu am ana ku sopp da baax Malick ñuulul lool ba mel ni këriñ a baaxa nooy lool ba mel ni fariñ saa waaje bari njariñ maam Abdooy sunu sëriñ ku feebar mu seeti la kii ku dee mu jaale la ku ko dogit mu jokku la maam Abdooy sunu sëriñ xëy na woo sëñ Mansoor borom daara yi nan ko Mansoor xad wullitumu bushraakumu nay afi wuutu mag ñi woon sunu sëriñ moo mën naa ko jéema way naa ko way ba dee ndax ku baax faw nga yomba way maam Abdooy sunu sëriñ Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Malick kii bu ngeen xamul lu mu doon islam bi xam na ko diina ji xam ko baayam xam ni mooy xalifa waykat yi way dañuy tay bàyyeek doomu yaay so feeto way nanu ba taaye gis naa ni way wi dabul xaaji maye dano farwe kon daal fa ya rabbi sallim alal mustafa ñu gëm ay waxam te ko joroy ay jëfam ya rabbi sallim ala al-Mustafa ñu gëm ay waxam te ko joroy ay jëfam ya dal jalali wa ya dal jamali wa ya dal maali alayka tikali ya dal jalali def leen ni wa ya dal jamali ndeysaan wa dal maali alayka tikali الله تمر الليالي بنفس ومالي فيا قوم مالي عن الموت سالي يا ذا الجلال الله ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك تكالي الله يبيون رشدا صحيحا بغير فبوذا وثوقا له من رجالي قد طول أمري بساعة أمري بزيد وأمري وخيل وقالي هيا صاي مهلا أعزك جهلا وأتبع خيا سبيل الدلال طريق طويل وذاد خليل وحمل ثقيل فكيف اعتيالي يا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك اتكالي فكن إن ذلني ولا تسلمني ولا تعذلني بسوء فعالي فأنت رجاء ومن الدعاء ومنك العطاء فهب لي سؤالي وأزكى صلاتي على ذي الصلاة شفيع الأصاة وصعب فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم لم دائما
بعد لسان بك خير الخلق كلهم فإن من جودك الدنيا وذرتها ومن علومك علم اللوح والقلم حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ثم رضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعدي للدين ينتسي وأن أبي حفص فاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكامه العمر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم رضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر وأن أبي حفص فاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكامه العمر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واغفر لقارئها وسامعيها يا ربي واغفر لقارئها وناظريها يا ربي واغفر لقارئها وناظريها والمسلمين جميعا أينما حضروا مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واغفر لقارئها وسامعيها يا ربي واغفر لقارئها وناظريها يا ربي واغفر لقارئها وساصريها والمسلمين جميعا أينما حضروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع رسل ما ذكروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أبيادها قد أتى 60 ما 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم. لي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وسليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا مختار في القدم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم. ثم رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في الخدم. ثم ارضى عن شيخنا تجان قدوتنا شيخ المشايخ يا طوبى لنا الظفر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وسليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا مختار في القدم صلى الله. وسليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.